di ko ñaanal rek fanu gudd ak wér gu yaram. xanaa di ñaan rek fan yi ci barke borom Touba li ci yoon ñu def seen Fallu ma koy yombal yëpp ci barke seen Fall ngay simna den kon nen fa asima bal den ya kara den ya sam ke kitan ya sam rogo bisa den bo tamo bo asiare atelo ya sam rogo to dal habat xiwala na ko garna mere ya sam rogo ban ka hukuna ma de no hakil xamayu ya sam rogo ba to dal habat xiwala xex ñay ma ngay gid man ya kara ko bi yondi mo na ka da wa na waji sen ko sax bagel rogo wa nani ka anon na awak nani ka anon na ye te gani ka anon na in fap kay kontano te ko yakara no ya sam roga fi ka sak me amin me ko jeguna me ya sama barkel ya sama wudal ba gone bu si ma xolle ya ko te ka ko na ba gone bu si ma xolle ni na fa job simnaden si Abdou Karim so ko koy sante a bay Cheikh bane waral na besale ka xe man saxle so ko ki na fi na te ka xe am bay Cheikh te taxa jaaja xe ko pa anda tay daayira xore wen askan ne saxle ko pa anda tay daayira xeñ ma mosay to ten ayata lay saxle fop abe kay saxle fop xaje o leng goor fo rew fop ko ta fokatu afiya dena ya wete ta fiya dena kon koy in way sante anona bay Karim dafa soppay bay Karim fopa na ko nun fasima ko nun rew faawe adone ke o todel le mun koy teno njabido no moske tardo nu mbala kero na dara nu eto no fop mbala ko no fop e to mbala kayo me hay nyana na nu ko nak wer gu yaram apa fukki da fi natte ya sam ta sujanen fo jem to ayon ko wot na bay barke bay Karim Mbake bay Karim rek rebo serigne te mbug yo nak tay ngin bet mo nak tay ngin inde gero si no rek range bay Karim Mbake yal na fi yag to wer ak ba ya sam ta wot fa jam amin me fay inshallah rabbe sax la yo mi hay sante aden gidma den yakara den